Alhamdulillah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant Sëriñ Muntaxa Cheikh Bachir di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram di ko ñaanal Sëriñ Modou Mbène Fall xal sandal kul ba ay faat ñàpp tànn wér di ko ñaanal kilifa diine ak kilifa aada yëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di ñaan jàmm si réew mi di ko ñaanal waa Leer TV yëpp di ko ñaanal équipe bu Leer TV ñu ngi leen di siyaare bu baax di la ñaanal tawfiq tey si bu baax seen émission jotaay jàngkat yi tabarkàlla ki ñu ko présenté sa Touba di am ñu naan émission bi dañ ko sopp si 2024 bi mu ngi am ajuma jot 10h jàpp 11h talaata la woon waaye nag léegi dañ koo soppi si diggante bi ndax 2024 bi dañ ko indi émission yi yees tàq ci biir kër gi ñu naan ñu ngi waajal Porokhane édition 2024 di si woo xarit ak wala ak am ni jàmm ak soppee sa Touba yëpp képp ku bëgg publicité rek si Porokhane ji mbaa nga bëgg ñu fekk la wala nga yor daayira ñu fekk si la rek incha allah boo wootee si numéro boobu suuf écran bi dinañ la dikk. tey nag suñu invité di Mamour Thiam bu marché Ocass 2 moom la ñu àndal dama koy bàyyi mu daal di nuyu seetaan Leer TV Mamour Thiam maa ngi lay siyaar. ñu delloo siyaar bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu ngi jiital siyaar bi sëñ Mahamadul Muntaxa mu yàgg la tëwër di nuyu Serigne Mamour Mbacke ibnu Serigne Gaawaan Mbacke di ko ñaanal baax mu yàgg fi te wér di ñaanal waa kër gi ñaan suñu borom yokk ko baax Mbacke xasaay di ñu ngi nuyu ñuy seetaan isaare jànkat xas day mandal sëñ Isaa Gey sëñ Moudaam Thiam ñu leen isaare bu baax te ñu jégul baax jërëjëf Mamour Thiam la ñu àndal bu Touba marché Ocass 2 moom la ñu àndal tey seen émission jotaay jànkat yi ñaan di am ajuma jot 17 jàpp 11h ki la koy présenté di sa Touba mu baax mi moom sëñ Sidi Mokhtar ñaa leen dafa bëgg sëñ Sidi Mokhtar waaye nag dina ñaanal Sëriñ Muntaxa moom it kooku ku mu bëgg la ñaa sëñ Cheikh naa bëgg ba mu ñaa leen bëggoo ko rek ñëpp ko bokk bëgg tey nag dañuy saxaar bu jógee gaar day corne sëñ Cheikh naa mu bàyyi la nga daal di yëkkati rek bu ko defee ñu dool bu dugg si waxtaan yi seetaan Leer ci ñaanal leen képp ku bëgg a sponsor leen émission jotaay jànkat bi ba émission bu la neex si biir kër gi rek soo wooyee si numéro boobu suuf écran bi incha allah dana dajeeg suñu ndaw yu xarañ man seen liggéey man li ñuy def lool am ak yarute ñaa leen Leer TV ñu ubbi ay portam suñu si naa yëkkatil ma leen waaw auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama wa alaykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu man sannani xayra xadi من المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى من سنني خير خدي من المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى أخدمه إلى دخول الجنة دار الخرار والمنى والمنى من سنانه يكون nu abada yurdihi bil lesi ka khidmati bada faqaru dalalu wal idlalu yankhaduli minhu bil alalu مدد قبل لدى لبرولي مرحا ونا عن مثله كل ولي مدد مرحا لدى ما ينبى مع عيوبيه وكفى سنبا مدد إن أنا سيقلوا متن كفاني الإداء والبلوى
مني إليه خدمة قد لا سماء رودته إلى الخيام عزمات ردياني سبت الجيلاني عليه رضوان الذي أعلاني ردياني سبت أبو الأسن عليه رضوان يخلد الأسن ردياني سبت التيجاني عليه رضوان مبيد الجاني ردياني خلفاء الأربعة وسوري دم خربي نالمرضى من لم يكن أنيار داف الكريم ردي نيردا ليس يريم جزا الله مزبا خير جزاء جزا الله مزبا خير جزاء كما تقابل ووحد الأنجزا صلاة من كرمه يلغاني على الذي دون المراء الغاني jërëjëf sëñ Cheikh sëñ Mamour Thiam ñoo ngi am mbégte bu baax ak kontaante bu baax di la ndamoo di la safoo ndax li nga yëkkati baax na di sant bu baax di jëpp ko maa ngi koy siyaare bu baax kooku sànq rek leen tase ñu ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal tawfeex ak taysiir bu baax sëñ Mamour li nga yëkkati léegi kan moo koy jàng kooku maa ngi ciy siyaare bu baax sëñ Malick Mboup jàng ko xasaay Touba Olom nga moom moo jàng lii te yaakaar naa ko dégg xam na neex na di ko déggee mu koy jàng mu neex ñu lool ñu koy jël di ko jàng waaw moom nga roy waaw dañuy jàng eran waaye man ki ma roy ki ma njëkk a roy si jànkat suñu wàdd Touba Ndaam mooy sama jëyoon ci xaside yi maag sëñ Issa Gueye mi ak sëñ Muddaam mi ñu ngi koy saare bu baax di ñaanal suñu borom guddal fanam ay eram lañ jàng comme ni ma koy faral di waxee rek keneen ku ma jël eren di ko jàng dama koy roy rek waaye suñu wàdd moom ma jàngul jàng nga ànd wala nga topp si ginnaawam rek waaw moom lay àndal ci xaside yi moom lay roy waaye sëñ Malick bi ma woowee sax na ma koy roy dama ne sëñ Malick ndaxte li war a wax la ko mooy li may jàng eram jamono ji moo ëpp suñu wàdd maa ngi koy roy ba léegi di jàng eram mu neex lool mën a jàng lool waaye sëñ Malick ma bëgg ko lool sama xol eram li muy jàng di tege neex a dégg foo ko jàng nit ñi mën nañu ko dillu ma jël ko di ko jàng waaw sëñ Malick Mboup waaw bëgg naa xam kan mooy Serigne Mamour Thiam xam naa damaa dugg si laaj kan ngay roy rek waaye bëgg naa xam kan mooy Serigne Mamour Thiam sëñ Mamour Thiam day ab donga bu xew la rek maa ngi génnee àdduna fu ñuy wax dongo mi ngi département Ndulo waaw fa laa génnee àdduna dongo xanaa siiwul de dongo siiw la de ñu ko xam maa ngi ko doog a dégg siiw na xam naa waa kër gi ñu ngi ko doog a dégg waaw dongo de moom département Ndulo la nekk ci ginnaaw Ndulo noonu rek ay côté Dankaseen ay cax waaw du sori ñoo bokk département ay Dankaseen ay cax ak ay Mbayeen yëpp foofu la nekk waaw maa ngi waa dëkk bi ñëpp foofu laa gënee àdduna waaye daanaka rek Touba laa juddoo ndax man dama dafa may yox loolu ñuy wax fer fii laa ko defee Touba fii laa jàngi alxuraan fii laa jàngi xasida fii laa jàngi métier fii laay liggéeyee ñu ngi gis njàng alxuraan moom mokkaloon nga si wala da ngaa cëppeel waaw alxuraan nag moom yàlla dogal na wàcc nañ ko ñetti yoon ku ñu wax sëñ Daaw Abdourahmane Diop maa ngi koy saare baax mu yàgg fi te wér moom ma jàng alxuraan maag sëñ Issa Gueye mi watt naa ko maanaam 3 fois
jàng naa xam-xam jàng naa xasida tamit waaw bind nga. ma bindu ma nag lu tax bind. jotuma bind ndax booba njàngum xasida mi moom laa tegoon sama kanam bëgg ko lool tax mënuma xaar si daara ji dara topp njàng mi rek waaw njàng mi danga ko doon wala dangaa jóg rek. waaw njàng mi kay mën naa lañ ko doon mën naa si waaye rek daanaka boo doo xool Sëñ Tuubaa moom mooy dimbale ab jaam mooy xool kon neex rek ne xasida dafa wax ne amul baay amul yaay amul dara moom mooy xool comme maanaam ñi xam moo leen tànn ñu koy jàng ndax am na ñoo xamante ni seen baay yi ngi jàng seen maam te taxul ñu jàng xasida yi am na ay maam yu jàng nag Mamour Faye Thiam Baye Fallou Gamou ak ñeneen ñoo xam ne mooy lim ñu bari bari ñu ngi yëkkati xasida yi ñooñu moom daanaka yow loo sa war koo xam ak ñooñu moom daanaka xasida yi moom leen ko daanaka sax mu leen ko xamee ñooñu waaw man samay maam ak samay nijaay ak ñëpp dañuy jàng xasida waaye nag daanaka loolu xëy na xam nga comme ñooñu yoo xam ne dañuy dem si xew di laaj doo man moom du ma def yooyu yow daal ñooñu Isa gi rek bu ko dee mi may tooñ ma koy wax ne ko am na sama benn boo xam ne Isa bu ko des buy laaj mu ne ma yëg bu la neexoon di laaj ndax am ñooñoo nga waaye yàlla bindoo ma xëy na nag waaye ñu koy def dara néew ci waaye yàlla dogalu daal man dama ko mënul ndax man daanaka ñooñu yaa pii nga yow di wax alhamdulilah Sëñ Tuubaa moo ñu ko def Sëñ Tuubaa moo ñu ko def gis naa ñooñu xam ne ñooy programme da nga tàggal say maam bu ñu xamul woon sax na ko tudd wàññu dara loolu wàññu dara yow mi tey jii su ma la toogoon di wax si yow dara rek maanaam léegi da nga teral ma te wàññu dara tabaarkalla li nga may jox wàññiwul dara mbay da lay yokkal waaye du la wàññi waaw loolu am na loolu wàññu dara ñu koy def man dama leen bëgg da nga leen bëgg ak Sëñ Tuubaa xasee si Isa bi dama koy ne ko man ñeeñuy taxaw di wax ak ñi sinab nii dama leen a bëgg nu leen bëggee dañ maa neex ma loolu dafa silvisé daa wàññu dara ñoo wàññu dara de waaye demal moom xam naa samay maam yow ñu bari xamuñu ko ndax da ngay gis benn ñooy yoo xam ne dikk bëgg laa tàgg tudd xam say maam lay waxee say maam dañ ko war a xam nag waaw ñoo xam ne gëstu dañ kaa waaw dëgg la loolu dëgg la waaw loolu dugal si njàng bi wax naa la ko léegi li ma ci dugal Sëñ Tuubaa mi dimbale ñëpp moo ñu dimbale ndax tey ji yaakaar naa man ñoo bokkal ndey ak baay Baye Fall ñoo ngi koy ziar bu baax mu ngi yëngoo si kër émission bi lépp ci moom la jaar ñu ngi koy ziar bu baax a baax Baye Fall Thiam moomu xam nga ko animateur bu mag la ak suñu yoro ak suñu mbay ñun ñëpp duñu ay jànkat kon moo tax ma ne la Sëñ Tuubaa mooy xool ñu ko neex rek mu def leen ay jànkat ñoom nag jàng nañ alxuraan jàng nañ xasida waaye mën na ci yàlla dogal ma yëkkati xasida yi ñu jox ma cër boo xamante ni jox ñu ko sax maanaam seen bopp loolu xam nga yombut programme waaw ñu ngi programme lañ jógee sax programme Touba wala day génn fépp luy jàng ñoom demagul ni réew ma réew moom demagul ci moom looy xaar ñu ngi koy ñaan waaw bu jotee rek lan ngeen xanaa amagul kii bi bu jotee rek non si yàlla ko tuddagul rek waaye bu jotee rek dañ ko def de waaye xel nga fa waaw est-ce que yow doo dem rek toog déedéet yow ñun jàngkat yi bari dañuy def noonu day yegg rek du ñibbee waaw xam nga kon soo ñu fa bu ñu fa am jàng yóbboo day jàng dëpp sa bu ñu fa leneen yóbboo nag ñu dem fa ngir leneen fan nga njëkk jàng ak guddi sama kër sëriñ dañ Maam Moor Mbàkke mu suñ gaawaan Touba Xayra booba si Isa gi mi mën na koo seede booba xale yi ndaw ñu daara ja fa lañ njëkk a jàngee ak guddi di ko faane ba asamaaw set keroog booba yaakaar naa sax doy na war ndax xaw na ñëw tëddee ab tax ma si dañ fa doon jàng waaye tax ma si ba mujj na métti lool ak ñun dinaa jox heure waaw boobu sama kër sëriñ non sama kër sëriñ moom maa fay jàng si jàngkat waaw am na ñu fa daan jàng nag waaye depuis sëñ bi xam ne ab jàngkat laa te mën naa li may def la jël lépp teg ko sama loxo kon jàng rek nga yëngu si njàng di damay liggéey damay jaay ay pees yi oto ay pees yi 508 car daa jaay si garage bees bi maa ngi saari waa garage ñëpp buñ limee suñ Pape Diop ak suñ Mbaye Sarr rek patron nga waaw sama patron bopp laa waaw sama place bopp laa nekk kon de waa leer ci war nañoo am oto bu baax waaw dana am de waaw leer ci war nañoo am oto bu baax a baax daal dana am soob yàlla incha allah sëñ Mamour Thiam waaw rafet na ji jaajëfal baax laaj Baye Fall Thiam bu baax mi sell bi ñaa leen mooy fii si kër gi fi lay yëngoo ñaa leen lépp loo gis mu kii rek moom la di sant bu baax Alaaji Moodu Ñang bu baax mu sell bi sant bu baax sama cameraman Alaaji Moodu ñaa leen tey Moodu Ñang ñëw temps yi moo rempli Moodu Ñang ñaa leen camera moom mu nañ ko bàyyi ak moom ñaa Moodu Ñang néewatu fi buy néewatu Alaaji Moodu Saara fi ne tabaarkalla di jaajëfal baax ñaa leen képp ku bëgg sponsor lii di émission yi nekk si kër yi rek numéro baa ngi sur écran bi 76 735 13 78
loolu mooy numéro bu Tigo bi Expresso bi xam naa boo ngeen xoolee rek incha allah da ngeen ko gis suufu écran bi. sëñ Mamadou Thiam. yaa ngi am programme di tàmmu yenn milieu yi. yenn milieu waaw am na milieu yu ñuy tàmmu de. muy yenn milieu. comme foo xamante ni maa ngi fa yëkkati xasida yi rek. duñ ko fa yëkkati. muy fan. waaw fu mel ni loo xamante ni dafa xaw a sayre lu mel ni ay. doo jàng takk. waaw comme yooyu daal comme ça yooyu. takk ni ñu jàngal yi ko jàng ndox jàng nga ko. waaw da nga maa laaj na ma am na foo xam ne yaa ngi ko fay tàmm. am na ñoo xam ne ñu ngi ko fay jàng. waaye man jànguma ko. jàng nga ko waaye bëgg nga koo jàng. déedéet dégg nga li ma la wax. xasida yi fépp foo xamante ni maanaam buñ ko faa jàng. man bëgguma ko faa jàng. waaw ndax loolu Sëñ Tuubaa liggéey bi dañ ko war a sàmmal. te ñun ñu ko war a sàmm mooy ñu ñor liggéey bi ndax nee na liggéey bi leen desitu fi lu du xasida yi kon xasida bu yàlla dogalee ñaar koy yor dañ ko war a sàmm googu nag si lay nekk ba am na milieu yoo xamante ni duñ ko fa nangoo jàng su daal koy def loolu nga toog jàngal la ko noonu lañ koy defee waaw. kon yow kon bu am ko am ak takk bu la wooyee sax doo dem. non boobu maanaam bu dee am jàng du ma dem. waaw doo taaxuraan. déedéet taaxuraan moom def ma ko samay vidéo sax boo ko seetaanee. wala dul sama benn taaxuraan doo ko ci gis. damay gis jàng yi dañ koy jàpp si benn gaam de. waaw maanaam loolu day am xam nga njàng mi dafa maanaam njàng mi. ku nekk ak li nga ko gisee rek. ku nekk léegi suñu Xaadim Géey. maa ngi koy siyaare suñu Xaadim Géey mag. jàngal ko si day faral di wax loo xam ne nii dafa maa jàpp. Xaadim da ne képp koo xamante nii rek ñi ngay doxee yow. da ngaa xool mu arrangé la. moom arrangé na ko. ñu ne yow bu la arrangé man noonu laa mel. fi ni ku nekk si njàng mi noo xool ba arrangé la rek man arrangé na ma yow bu la arrangé na ma ndax benn daanaka fii nii jamono ji léegi koo woon tey di ko wax dara bu génnee lim lay wax maanaam tey koo dégg ak da nga naan déedéet te fekk lu baax rek nga ko yéene di ko wax waaye njàng mi léegi koo woo di ko dolli wala nga ko defee lii fa muy gisee ak fa nga waxee du bokk te jàpp ne da nga koo soxore li muy def wala dara moo tax daanaka dafay xool ba bëgg ko rek bàyyi ko mu def. Mamadou Thiam am nga ménagère. Ménagère. waaw man nag bëri na ay ménagère moom. bëri na ay ménagère. waaw ay ménagère bëri naa ko. ñaata ménagère. am naa ci ay ñeent wala juróom waaw. ménagère yi ma yow benn ménagère waaw. lu tax nga yor ménagère yu bari. juróom laa ci am sax waaw. lu tax nga yor ko. non li ko am mooy xam nga nit ñi ménagère li ma ko jàppee. mooy koo xam ne da lay wutal ay programme mënu ma ko wàññi sax waaye damaa tànn juróom yooyu rek. li ma ko gis mooy ko xam day li jëndal ay programme nga di ko jàng te mën naa tànn nag juróom nit yoo xamante ni seen yitte jëpp mooy njàng muñ dégg wala fu ñu xam ne fi ab jàng war na faa jàng ñu fexe ma jàng kon ñoom daal day dem wëral le programme dikk na la ñëw waaw loolu mooy ménagère waaw ménagère nga xam ne ñi soxla ñooy woote waaw maanaam tey ku soxla programme bu dama bëgg a jàngal bañ naa ko dafa affiche boo xamante nii barki démb affiche bi def naa si numéro yoo xam ne nekkul samay numéro affiche bi ñu def di waajal ngoonte soxna jaare yi affiche bi numéro bi ma si def nekkul sama numéro tey ku si wootee doo ma jot ménagère yooyu ngay jot tey ku bëgg a jàngul ñoom laa lay booleel wala koo xam ne ni tey jii da ngaa amoon ngont wala dara ñoom ngay woo waaw ñoom ngay woo waaw man si ménagère dafa bari lool man ni jàngkat bu bari ménagère fii laa ko gisee am na de am na ci man de ménagère yu bari nii waaw jàngkat yi xam naa leen si commentaire jàngkat damay dégg ñaa benn ménagère la ñu am am naa ñeent juróom ménagère loolu yéeme na moom waaw yéen waa Leer ci yéen ñi topp Sa Touba loolu bëgg naa ñu def commentaire ndax ménagère yaakaar naa benn laa si xam waaye fukki ménagère nga bëgg leen boole di dem di la wërali programme loolu yéeme na njàng mi ko laaj waaw njàng moo toll léegi bu ñëw programme yow nan ngay def yow bu ñëw programme maa ngi sama métier maa ngi liggéey en place laa yor xam nga léegi da nga wax lu am solo si biir da nga ne ndax du ngeen woyaane njàng mi léegi ñun ñi ànd ni tey ku si nekk ci ay sa métier kon léegi ku am sa place xam ne booy bu fekkee nga dem si jàng yor sa poste 50 000 ku xam ne doo dem si fenn fu la joxe ay 2 000 ak 3 000 nekk fa di woyaan da ngay téye sa garde am téye sa personnalité tey leen Sëñ Tuubaa jox moo tax ñu ne la am na yu milieu yu bëri duñ ko fa jànge dañuy toog rek nga woo ñu wax ak yow ba dégg ko toog jàng sa xasaay te ñun sax isaa bi mën naa xam li may wax taxaw di way ni sax mënu ma ko kon métier bi nga gën a kii ñaari yëpp laa foog ñaari yëpp nga foog ñaari yëpp laa foog nga si benn nag waxal benn bi rek bu ci maanaam bi ëpp xaalis bu mu doon waaw yëpp maanaam xam nga xaalis moom tey jii mën ngaa dem place ba xëy toog waaw doo am xaalis waaw ka dem ci njàng mi waaw Sëñ Tuubaa jox la xaalis boo xam ne tool waaw moo tax man moo si gën a kii moo tax yëpp daal jox naa leen wàcc ñëpp kay moom benn am na bu si gën a kii moom am na bu si gën a kii métier bi daal mu jàngul damay si sama yére yi dem xëy
mu wàcc jotee bu ma jàngaloo ma jàng ko sama kër. noonu laay doxee waaw. am nga avocat loolu. waaw yàlla dogal na nag maa ngi ciy siyaare si Issa Gueye mi ak sëñ Abdou Gassama ak sëñ Khadim Ndiaye ak sëñ Moudam Thiam mi ñoom daanaka fu ma jëm si xasida yi ñooy ànd ñoom tamit fu ñu jëm si xasida yi ma ànd ak ñoom ñun yàlla dafa dogal ñun la ñuy àndee koo tey bu toogoon fii dama aw li may aw wala buñ commencé njàng mi da nga xam ne ñii samay awkat lañ. say awkat waaw. ñoom tamit man maa ngi seen awkat ndax fu ñu jëm man la ñuy yóbbu ma awu leen. tey jii Issa bi boo ko daloon tey jii da may gis ma ñëw toog ànd ak moom. maa bokk si jànkat yi taqalee awkat. ah déedéet ñun taxalu njàng yàlla dimbale ñu moom fu ñu jëm. ñuy ànd jàng mu neex. waaw te du am ruubee du am dara waaw. te am ruubee am dara. déedéet. ñoo ngi waaj a Porokhane édition 2024. daa mel ni génne ci son loolu da nga koy waaj. waaw Maam Jaara bi nag defoon nañ ci ab son waaye dafa génn gutoon ndax dafa amoon ay war a seggaat waaye xam naa ne am ay fot amul ay fot de maanaam waa ji ko doon defar comme biñu déggante sànq li ma wax rek moom loolu ko dal xam naa ne dafa war a càmbaraat daal defaraat ko moo waral génn gut waaye jàpp nañ fekk ñaari fan wala ñetti fan dañ ko génne incha allah benn son boobu nga amagul boo génne déedéet waaj a génne sax laa tax gisaguñ ko bëri nañ ay son yu ñu génne ay son kay bëri nañ li ñu luñ jàng Maam Jaara bi nga laaj kay tax ñu wax loolu waaye bëri na ay son yu ñu génne kay son yi enregistré basse rek déedéet doo enregistré basse de jànkat yi yaa ngi gis sama eset yaa ngi gis jànkat yi waaw yaa ngi gis sama eset wuy ma jànkat yi dem benn basse ñu toog fa di jàng ñu enregistré bu ñu ñëpp dañuy jël son ba ne son bu ñu génn déedéet yow duñ jar ñu dem studio yaa ngi lire sama eset gis nga yi nga xam ne ñu ngi koy jàng yaa ngi koy gis loolu xam nga du jàngu basse doon jàngu basse di nga ko xam waaw yaa ngi koy lire yaa gis nga ko waaw ñun duñ toog fii di wax loo xamante ni bëgg ñi seetaan tax naan sa waaye mi naam déer ñun waxewuñ noonu dañuy wax li nga xam ne boo ñu ko laajee rek ñu koy wane. yaa am ay ngont yoo xam ne waaye Porokhane ndax loolu dañ si dikkaat ci kanam. xam naa damaa bëgg ñaaroo xaaju émission bi. sama cameraman moom mooy signalé sax. nga yëkkati tuuti rek. asa avocat yi nga ànd ak ñoom. waaw xoolal benn minute rek laa may fi ñu doon nii sama cameraman moom mooy signalé si wote ndax. waaw dañu lu ñëpp bokk lu nekkoon nañu ndax moo jógee. daa am na keneen ku war a ñëwaat toogaat. waaw loolu la moo tax. damaa bëgg nga gàttal ko rek bu ko defee am na yenn question yoo xam ne dama la koy dugal. waaw ñu faram fàcce ko si émission bi mën koo tëjee. waaw bu ko defee ñu mën koo ànd ak ñi seetaan leer ci. kon mën naa nag Maam Jaara. Maam Jaara yaa ngi soxna Jaara bu sa waajal Porokhane édition 2024. amoo yoo xam ne ñu mujjee Maam Jaara. waaw mën nañu waaw doxalal Maam Jaara rek nañ doxal Maam Jaara ndax ñu mën koo tëjee. mën nañu waaw. waaw nañ ko doxal. لك الفضل يا مختار يا سيد الورى عليك سلام الله يا من ما صلى لك الفضل يا مختار يا سيد الورى عليك سلام الله يا من ما صلى لك الفضل يا مختار يا سيد الورى عليك سلام الله يا من ما صلى يا مختار يا سيد الورى عليك سلام الله يا من ما صلى لك الفضل يا مختار يا سيد الورى عليك سلام الله يا من ما صلى يا مختار يا سيد الورى عليك سلام الله يا من ما صلى لك الفضل يا مختار يا سيد الورى عليك سلام الله يا من ما صلى يا مختار يا سيد الورى سلام الله يا من ما صلى لك الفضل يا مختار يا سيد الورى عليك سلام الله يا من ما صلى لك الفضل يا مختار يا سيد الورى سلام الله يا من ما صلى soxna Jaara lay bëgg way ndax mu may ma gën gi may
ab géwél bu ci dëkk way gën gi ger du jeexali maye Maam Jaara géwél bu ci dëkk way gën gi ger du jeexali maye Soxna Jaara mi ku ko way Yàlla buur bi dal di la fay Sëriñ Bamba dal di la fay xéwalu ngëneel ba mu doy Yàlla buur bi dal di waaw Sëriñ Bamba dal di la fay xéwalu ngëneel ba mu doy Soxna Jaara moo rambal fasu barke tey njaabal Yàlla daa di koy laabal waaye may ki koy saabal Soxna Jaara moo rambal fasu barke tey njaabal Yàlla daa di koy laabal waaye may ki koy saabal o xayaa ma ngay raamal ab sangam yóbbu kaamil jàng mel ni waa jaamal bokk may ki ni raamal o xayaa ma ngay raamal ab sangam yóbbu kaawaaw jàng mel ni waa jaamal bokk may ki ni raamal Soxna Jaara lay bëgg way ndax mu may ma gën gi may ak géwél bu ci dëkk way gën gi gër du jeexali may Soxna Jaara lay bëgg way ndax mu may ma gën gi waaw ak géwél bu ci dëkk way gën gi gër du jeexali may bu yakal mag ñi daal di ber ndabul ber ñi doora dem di bal góor ñi wuji nag sa jigéen ña yakal mag ñi daal di ber ndabul bu sobaale doora nag fa jigéen ña doora dem di bal góor ñi wuji nag fa jigéen ña di bal góor ñi wuji nag fa jigéen ña ko tabaarkàlla yaa bind lii dara lii ñoo Baye Abdou Niang moo ko bind ci Touba Njaaréem def ko Soxna Jaara ñu ay bëy du bari la sax waaye ci sepp yooyu rek ngir temps bu gàtt bi waaye mën nañ ko jàng ba mu jeex tàkk ñu jëf ay bëy Soxna Jaara rek def ko addi Soxna Jaara ci màggal gi waaw am nga soxna man am naa soxna waaw soxna Bali Bousso maa ngi koy saare bu baax ko ñaanal suñu borom may ko li mu bëgg ci kër ga ku baax la te déggal ma lool maa ngi koy saare bu baax waaw mu ne ko wallaay ndeysaan yéen nga ànd ak Sa Touba bu mbaax mu sell mi moom sëñ Sidi Mokhtar tabaarkàlla nee naa leen tey suñu Mamour Thiam bu marché Ocass 2 la ñu àndal di siyaar baax waa marché Ocass 2 yëpp ñu ngi leen di siyaar baax di leen ñaanal tawfiq ak taysir baax képp kuy bëggee Mamour Thiam rek ñu ngi leen di siyaar baax suñu maam war naa bàyyi nga tàggoo ñi nga war a tàggool bu ko defee nga joxe sa numéro téléphone ak ku la bëgg a jot xam naa numéro ménager moom xam naa doo mën a joxe yëpp da ngay joxe yaar rek. waaw da ngay joxe yaar wala yenn rek bu ko defee. ñu mën ko gars yi mën a seetaan xam kan mooy ñan ñooy ménager yi. ndax bu mu fukki ménager ak juróom-ñett nga boole ko si ñoom njàng loolu daal moom yéeme na loolu. yi tàggatoo. waaw yi tàggatoo ñu ngi nuyu sama waajuru góor. di ko ñaanal bu baax suñu borom guddal fanam. di nuyu sama waa kër gi ñëpp rek. di ñaanal sama waajuru jigéen soxna Maguette Thiam suñu borom dolli leeram te fu mu tëdd ca barsàq ak képp ku mu fekk ñu ko fekk ñëpp maa ngi koy ñaanal baax di ñaan nga ñaanalal ma ko bëggoon naa lépp lu moom ci àdduna ak lu may def ak lu ma am rek mu fekke ko waaye nag suñu borom noonu la ko dogalee ñu ngi nuyu bu baax Sëñ Fallou Jaxate numéro moom la ñu joxe kon 78 148 64 27 78 148 64 27 di siyaare baax soxna Awa Fall yaa Awa Fall ca Jogo maa ngi koy siyaare moom daanaka moom yaa Awa Maam Jaar sax lañ koy wooyee di suñu yaay bu baax ñu ngi koy siyaare baax soxna Awa ak soxna Nogoy ñëpp Baye Ousmane Ndiaye ñëpp ñu ngi koy siyaare di siyaare sëñ Moustapha Guèye mi nga xam ne sama xarit la sama wóllëre la di siyaare sëñ Fallou Jaxate garas bees ñu ngi koy siyaare baax ak Jibi Guèye mu sëñ Saliou ñu ngi koy siyaare baax di ko ñaanal suñu borom guddal fanam tënk ko rek ndax waaw dañ koy tënk rek waaw naa ñëpp moo leen waa garas bees ñëpp rek waa garas bi ñëpp moo leen sant ndax naan lu ñëpp mën ko noonu ko ne gis da nga si comp rek par comp rek par comp kon na ngeen foofu waaw par comp waaw numéro téléphone yooyu loolu mooy numéro téléphone yi waaw ménager maa joxe kenn si ménager rek waaw sa numéro téléphone ndax xanaa gars yi moom mënuñu ko mën a am waaw ankay yow ta mën nañ ko am 77 800 kon Yaay Fall lañ jël numéro boobu Yaay Fall yi waaw Yaay Fall yi 77 833 69 13 77 833 69 13 waaw ñu ngi jéegul baax
di ñaan télé bi si borom yokk ko baax barki xasaay di ba fépp ñu dégg télé yëpp rek ñu dégg leen fa barki sëñ Tuubaa jërëjëf sëñ Mamadou Thiam moom lañu àndaloon seen émission Jotaayu Jàngkat yi di am àjjuma jot 10h jàpp 11h km par saa sa Touba mu baax mu sell mi moom Serigne Sidi Muxtaar moom Serigne Mountakha mu Cheikh Madal Basir tey moom sëñ Mountakha mu ko see yokk di sant ñëpp bu baax di sant bu baax sëñ Cheikh Mbacke Gaynde si yoon nee naa leen damay def émission ba jub te santuma ko tabaarkalla ni ko ñaanal Mbacke ba lay sami yàgg tànn ak wér di siyaar baax Alaaji Baye Fall Thiam bu baax mu sell bi moom it dañ koy siyaar bu baax mu ngi si biir kër gi ñu ko ñaanal tawfeex ak tey si baax nee naa leen sama waxtu dafa jeex waaye ko dama leen di jox dig daje beneen yoon ndax nañ ne li ñëpp bokk du dañ ko ne ngi si di sant bu baax jaaykat laax yeeg jaaykat yi cere yeeg ñëpp nee naa tey moom studio bi moom jaaykat laax moom dañuy indi laax di siyaar bu baax a baax Alaaji Modou Niang nee naa leen moom laax rek lay dundee ñang ba lay sax ñoo ngi koy jaajëfal bu baax di siyaar bu baax képp ku nekk si kër rek di leen jox rendez-vous ak beneen jàngkat wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu fi amanillah